xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Aliou Sall di rakk président Macky Sall waaye tamit di ancien maire bu Guédiawaye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci presse yi nga xam ne dañoo daal di fësal que ne dafa daal di déposer akub plainte jëmale ko ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci 600 milliards yi nga xam ne kookee moom moo waxoon ko ne da koo daal di détourné waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci carrière politique am. si li ni mel kii di Aliou Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne musta porter plainte jëmale ko ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko ci coowal 600 milliards yi nga xam ne moom moo fësaloon que ne da koo daal di détourné ba li ni mel. sababoon sénégalais yu bëri di daan wax que ne ku nekk ci ñoom dalaa yore lu tolloog 400 000 francs CFA nee nag lu leer ba am moom mooy que ne coo loolee moo ngi ci ginnaawam te daal dina ciy baal képp ki nga xam ne dangaa jibaloon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci jëmmam si li ni mel nga daal di koy def volontairement wala nga daal di koy def ndax dañ laa daal di influencer nga daal di koy amal. nee tamit lu jëm ci carrière politique am ginnaaw bañ génnee ci élection législative anticipé yi ñu daan amal ci réewu Sénégal te si li ni mel parti bii di Pastef jëloon raw gàddu gi ci fépp ci réewu Sénégal ne ginnaaw bañ génnee ci élection yooyee la daal di jël ndogal daal di bàyyi politique daal di jublu ci leneen ne lu leer ba am moom mooy que ne moo ngi yëngu ci beneen mbir mi nga xam ne da koo passionné comme nu ko politique passionné. kàddu yi ni mel la kii di Aliou Sall daal di biral jëmale ko ci benn plainte bi nga xam ne daa amoon ay médias yu ko daal di fësal daal di wax que ne da koo daal di jëmee ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko ci coowal 6000 milliards yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.